mbooloo mu ne di saboote meneen mbooloo ma mii mbooloo di yëkkati mee di suufeel mee te mbooloo yëpp jëmbul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bëgg a dem. su boobaa nag Sëriñ Tuubaa moom libéré woon nañu bu yàgg noonu na yoon yi jëm ci yàlla ñetti téeméeri yoon la ak fukk ak ñett te yoon woo ci topp te wàccoo ko di nga àgg ci yàlla. kon nekk ci wenn yoon di xas weneen yoon wala nga koy contre jaru ko. nekkal ci yoon wi nga ne comme que yoon wi nga ne yàlla ci yàlla la jëm waxal jëm ci yàlla rek. keneen ku aw weneen yoon te nga gis yoon woo sooxe wala mu suut soo ko mën ta wax ci yar ak i teggin see boo nga bàyyi ko rek ndax nag man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha lépp lu waay rendi bu sottee ci say loxo lay naaj te nag góomub jàmbur léget ba du ñëw ci sa tànk góom moom tànk ba mu nekk rek wala loxo ba foofu la léget bay nekk kon bu fekkee ne góom bi moom léget bi du ñëw ci sa tànk jërul waxam nag ba àgg ci foo tooña ñooñu wala nga tuuse leen. dal na yàlla may nu dégg ak topp mu mel ni jamono ji ñu toll ci weer wii nu nekk kuy wax ci réew mi mënoo ñàkk sa xel dem ci fàttaliku le 11 novembre bi nga xam ne ci la sëriñ bi jóge woon ci tukki géej gi ñibbisi ci réew mi muy bara détail boo xam ne wala muy xew-xew boo xam ne histoire lu mu fàtte mënu ko fàtte waaye nettalikat yi ak waxkat yi mënuñu fàtte histoire boobu ma xam ne mees na ci waxtaan ba diwante du jeex muy événement boo xam ne bari na lu mu seeralan ci réew mi da sëñ Moussa Ka wax ne naqar wa am ci at ma Bamba demee géej nee na dootul am ci Sénégal ndax seex boo dajeel deele woon géej waaye mbégte ma am ci at ma Bamba ñibbisee nee na dootul am ci Sénégal loolu Daaru Salaam nañu gisee kon loolu mu ne su ko ñàkk waxtaane fi jamono toll jàngat ko ak fi jamono toll nii ba nit ñi mën cee jëlee lu leen di jëriñ àdduna waaye lu leen jëriñ àllaaxira gënu jëm bokk yi sëriñ bi sunu borom moo def ci moom mu jóg ne dana jëm yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko waxee woon jamonoy màggal gi ba àgg ci jóg directement jëm ci sunu borom nag xamal ko buntu jaarukaay bi dala ni allahu ala muhammadin wa xaadani muhammad li samad ku bëgg a ñëw ci man jaarukaay bi benn la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu la ngir yëpp daje mu jóg ne dann yonent bi di ko liggéeyal di ko tagg ba àgg ci yonent bi laaj ko kii tagg kana ak ki kay tagg ko mu wante yow karimun yaay aji tedd ji ñépp war a jóg jëm ci yow waaye annaa man mii wax na qadim may aji liggéeykat bi ndax ren mu diirub jamono fi ka sanaa ci yow ca duma noppal loola waxan ci biir xasida ga salaatu sitta bi mat i sitta taati hibaata mahati saay bi mu jógee jëm ci loolu nag yonent bi xamal ko ne ko nag yoon la woo xam ne foog nga woo ca nit ña parce que ndax bi ma toomaroon yitte ji nga am ak pas-pas bi wool nit ñi ñu wuy si la ci la daldi nag woote ngir nit ñi wuy si ko ci woote boobu te mooy mu bañ a yem ci njàngam kese ak jàngale kese waaye muy woo nit ñi ci yitte ak himma mooy yar leen defar seen jikko defar seen melo ba ñu nekk ay kaamil yoo xam ne fu ñu nekk rek dañuy defare waaye dootuñu yàqu loolu moo tax mu woote bu rëy boobu ca Mbàkke Kajoor ñu bari ci cheikh yi wuy jiwoon ko tàmbale Sëñ Adama Gueye ba ci Cheikh Ibra Fall mi leen ñeent fukkeel ñu ànd foofee ca Mbàkke Kajoor nag ñëw Xuru Mbàkke nawet fa ba nawet ba jeex ñu jóge fa ñëw Mbàkke Bawol am fa diir bu néew dañ ci gaawaan jóge gaawaan ñëw Daaru Salaam am fa ñaari at 1886 ba 1888 ñoo faa jógee nag sañ ci Touba seexal maam si Anta
borom Daaru Salaam ak Gaawaan ci à l'âge de 19 ans jóge fa nag ñëw Touba am fa juróom-ñaari at ñu bari ci ñooñu ko toppoon foofu ci Touba la leen tarbiya tarxiya leen tasfiya leen mara leen seen borom subhanahu wa taala foofu nag ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñëw doog koo gane si nag fi Touba gis nga lépp lu mu doon boo ca sooboo foog nga def ca ab diir la cay fekk dog la jaa fekk foofu ci Touba kon ginnaaw bi mu ko sañ ci bam juróom-ñaari at ci la nag sallallahu alayhi wa sallam ñëw gane si ko nag mi ko yàlla waxoon ne mooy jaarukaay bi yonent bi ñëwee nag indil ko darajatu musahada muy agsi ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu xemmam nag bokk ci mbooloo mi ànd ak yonent bi muy ahlul badrin wax yonent bi ne ko da cee bëgg a bokk mu ne ko loolu nag dañoo joxe woon seeni bakkan ak seeni alal inna allaha istara minal muminina ñoom ñooñu nga xam ne ñoo gëmën dañoo joxe woon amwaalakum seeni alal wa anfusakum ak seeni bakkan fi sabilillahi nag ngir yàlla rek loolu nag moo leen ubbil aw yoon bi anna lahumul janna ñooñee nga xam ne ginnaaw yonent bi ñooy njëkk a tabbi àjjana mooy ñooñee nga xam ne ñoo toppan yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko seeni bakkan ak seeni alal loolu mooy cosaanul yoonu murit ñooñee nag yonent bi bëgg a bokk ci mbooloo moomu di ahlul badr di àndandoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xamal ko nag ay nattoo ngi fi yoo xam ne ku mos a xemmam lii ma la wax bëgg ko bu ñu ko tegee nattu yi du dem ndax li ma ay suratu Baqara moom lañ koy nattu mu xamal ko ne ko bëgg na te ñemee na te engagé wu na mu daal di engagé wu sëñ Musaa Ka naan yan ba ñu tegoon xutbiya ak abdaliya te xatta nuñ ko moo ko fab raw gaañu dëngañ ji wéy ca tawatul balaay suratul ahwaan la am ci laay loolu nag ba mu ci duggee yonent bi ne ko nag na nga daal di génn Tuuba ndax ñaan nga suñ borom ci xasida ak Matlabul Fawzayni muy làkkab Tuuba ba suñ borom nangu na sa ñaan musiba dootu fekk balaa dootu la fekk luy yàq dootu la fekk kon soo bëggee jot ci nattu yi génnal Tuuba ba mu waree rek ba am ñetti fan ci la daal di génn Tuuba nag dem Mbàkke Jolof sànca fu dëkk tudde ko Mbàkke Bari ci Jolof am fa juróomi weer yooyu moo manqué ci juróom-ñetti ati géej gi juróomi weer yooyu ci kon ci tukki bi la bokk moo mottali juróom-ñetti ati bi mu demee Mbàkke Kajoor am fa juróomi weer nag ci la nag sababu saayir bi daal di ñëw ndax lee moom sababu baatin la sababu xaybati an allah an ara minhu jaha wa an akuma xaadiman fi dayo wa an akuna saafihan di xaw loolu mu siñeen texte boromam dox jëm ci muy baatin léegi nag sababu saayir ñëw na muy ay noon ruuxale nañ ko ak tubaab bi naan ko jihaar la bëgg a def ci réew mi dafa bëgg a taxawal ci réew mi nguur jaare ko ci turu lislaam te fekk sëñ moom booba loolu sax du xalaatam moom defar nit ak yar nit ak jubal nit rek ko tax a jóg fa kullu man baadara waxta sihar ilal huda istaraha waxtal kibar loolu goon ko tax a jóg fexeen ba ndaw ñi gaaw ci seen waxtu ndaw jëm ci njub waaye mag ñi mu fi fekkoon it wa man tadaraka ku dabaatal lësi la nga xam ne xat faata na min laqaa ciy neen wa xamara na nga saxal aw xaata waxtu yo bi tawbatin ci tuub na sooxan tuub gu sell su boobaa nag ila lillahi nga jublu yàlla su boobaa faasa texe nga bil kamaal ca mat ga yoon woowi nag ci la sëñ bi nekk daal di ciy woo ñépp nag ne xaakum jàpp leen lakkum lii ñeel leen fatar baxu ba ngeen tonn duniya àdduna wa oxra ak alaxira maxal xaw mi ànd ak ay nit ñoo xam ne aflaxoo texe nañ bi ñu ko jaxasee nag ni ko sëñ Fallou daan ni tere maam Abdoulaye ak Ibra Fatim Sarr ñoo gëneen ëpp lu ñuy jaxase ci ceddo yi ba nu jox ko convocation nag mu daal di nag diire tuuti wuy jiwut ndax jotagut ndigalal borom bi subhanahu wa taala mu yónni rakkam maam Cerno mu dajeeg la kalerki ci jeewal la kalerki li muy bañ sëriñ bi rafetlu na loolu sëriñ bi def muy yónni maam Cerno ngir leeral li ko tee ñëw
mu xamal ko ne ko nag dinaa toog fii ci jeewal xaar ko mu ñëw ndax da ko doon jël si kon yëf ya jaxase ba ëppan nay loxo ba armée France di ko jël si mu daal leen fekk foofu ci jeewal nag ginnaaw bi mu jullee fajaru 18 safar ci 1895 dajeeg le 10 août 1895 ci la xëyee Mbàkke Baari ca Jolof nag jaar Kokki jaar jeewal dem Louga ba ni mu àggee Ndar nag am fa ñaari weer doog faa jóge nag le 19 septembre dem Ndakaaru nekk fa dabal ba le 21 septembre foofu nag la daal di jóge le 21 septembre waxtu 2 heures ci la dugg nag ci gaal goo xam ne ci lañ ko dugal ngir embarqué ko ngir génne ko réew mi loolu nag mu mel ni bi mu xewee diggante bi def nañ ko fi ay ñaawteef ci réew mi ndax boole nañ ko gaynde ca Ndar jox nañ ko poson ca Ndar bi mu ñëwee Ndakaaru it fanaanal ko ci néeg boo xam ne sellir la mu fanaan fa ba wax na ne fanaan moomu sax saa bu ko fàttalikoo xelam day nekk ci jël ay ngànnaay dajeek tubaab bi waaye du leen xaar ëllëg léeg-léeg ñu def la caay-caay goo xam ne doo mën a néeg boromam ëllëg waaye nee na farkatu bàkkaar bi di Muhammad moom ne bul wax ak xaj bi mooy tubaab bi mu ne ko nu may def mu ne ko waxal ak borom xaj bi ne suuj te mooy yàlla xaj bi dina taxaw nga am li nga bëgg loolu nag muy fanaan moo xam ne fu mu toll da koy fàttaliku ngir luñ ko def ci ay ñaawteef za sakatu salikal mabita wa salikal amina wa tasbita taarat ilal jihaadi bil armaahi nafs wala ka sabba an ni maahi nee na su ma xalaatee fanaan moom rek sama bakkan dafay tëb kon lañ ko fa def ci ñaawteef metti na waaye boole nañ ko aw nag foofu ci Ndakaaru nag wa xaytal nag woo xam ne dafa tëb rek jëm si ci mu bëgg koor jaan waaye moom sëriñ bi lañ ko xamee woon mu ne ci yàlla rek bàyyi lépp mag yàlla wakkirlu ci yàlla doyloo yàlla te yaakaar yàlla te wéeru ci yàlla nee nag woowu noonu la ko daal di tiimee di wéy di talax-talaxi ni mu ko nit di ree ci jësaawu sàkkoor fi jawaabu Abdou Latif mu bindal boppam kon sëriñ bi waxtu 2 heures ginnaaw bi Binta Gueye jaraaf yi ca déem googu defee ci moom ay tawfiix yi doon sàkku ci nit ñi pour ñii di commandant cercle bu Ndakaaru ñu mën koo bàyyi ak moom ngir mu mën a nekk ak moom ba keroog ñu koy soxla soxnaam soo di ana fay am ak yitte it ci taxawu ko ba niñ ko fa jëlee waxtu 2 heures nag mu jël tisbaar ba noppi di le 21 septembre 1895 ci la dugg ci genn gaal nag ñu jëm ak moom nag foo xam ne waxuñu ko ne nag bii gaal gi dawee ba waxtu tàkkusaan jot caagagoonu Guinée Conakry ne na ci yoon wi nag defaat nañ ma geneen caay-caay ci biir gaal gi ndax bi waxtu tàkkusaan jotee ma génne sama satala commencé jàpp nee na dafa ñëw moom commandant bato bi ne ma yaa waxoon ca Sénégal ne doo tooñ sa borom waaye doo tooñ sa morom mu ne ko waxaat naa ko fii ci biir gaal gi mu ne ko léegi kon pexe am waxtu jot na moom ngay waajal boo ko julliwut di nga tooñ sa borom mu ne ko waaw mu ne ko waaye boo jullee ci sunu biir gaal gi di nga tooñ kon commencé nañ koy kal ci ay wax mais mu commencé jàpp ñu yebal benn xale bu jigéen mu ñëw ba tiim sëriñ bi bàyyi ba muy masaa boppam mu laali yére yi sëriñ bi xamal kon ne ko na ko bàyyi daal di wéylaat commencé jàpp mi ñetteelu yoon bi nag ci la sëriñ bi tàng ci ndox mi mu doon jàpp bi cax ko waaye ndaw si mel ni ndox yooyu ko sëriñ bi sànni xeli sawar na ci moom mu yuuxu ba fu baatam yem yi gaal gépp génn mu naan woy mi ngi lakk sëriñ bi nag bi coow loolu jàppee ak wax ji mu xam ne lii mbirum saytaane la ci daal di jël der bi nag lal ko ci kaw ndox mi daal di cëppeelu ci biir ndox mi foofu la daal di àggaleem jàppam julli tàkkusaan
tallaat loxoom waa gaal gi ñu yëkkatiwaat ko teg ko ci biir gaal gi waaye tubaab bi seeral na ko ñaar ne na ko mboolem li yàlla bind yaa cëpp fit Ahmadu ndox mii nga cëpp nun ñi ne ci biir ndox mi miin ko bël bii digg bël bii ñi mewuñ fay cëpp bu ñaareel bi ko am ngor ga ndax bu la neexan jaare fi dem dut la gisaat te kon nga indil nuy jafe-jafe waaye li la dellu siwaat ci gaal gi ngor la sëñ bi ne ko waxante wuñu woon lii ca Ndar ak Ndakaaru de da nga noonu di nga ma yóbbu fu kenn néew nga def loo ma lu la neex wax loo ma lu la neex may la foo ma mën a yóbbu boo ma santee lu neex yàlla dinaa ko def boo ma teree lu naqar yàlla dinaa ko bàyyi waaye boo ma santee lu neexut yàlla duma ko def boo ma digalee lu neexut yàlla duma ko def kon demaguñu fenn ngay ñëw fii di ma wax naa ma am nga fit ak am nga ngor daal di continuer ba ci Guinée Conakry nee na foofu laa xamee ne Gabon laa jëm di benn wala fu Saalum Saalum buy wax ak morom mi di ko wax ne ko sëñ bii day dañ koo jàpp te tooñ ko te ñu ngi ko jëmee Gabon ca camp militaire ba foofu it nee na benn sénégalais fekk na ko fa di ko xas di ko saboote di ko wax yoo xam ne daal yéeme la sa taalibe yi dañ lay jay di la kaw kawal yëkkati la ba dugal la nii ba yaa ngi dugg nag ci musiba moo xamut fu mu yem waaye commencé di ko ŋàññ ak xas noonu nag ci la gaal gi commencé di riir ba kenn déggatut li muy wax foofa it fa la xamee kon ne Gabon la jëm ci la jaar nag Karamassa ba ni mu àgg port Libreville it am na fa ñaari weer ñu def ko fa ñaari caay-caay it tas nañ fa jàkkaam jum dajale woon pour xam xibla bi maanaam sëñ Moussa Ka waxee ne quartier ga ñëw tas jàkka ja Jibrilu jox ko ndigal mu taalifaat mawaahibu ba mu ne salli ba naan alal musallim Jibrilu tegtal ko wa dur yaasin bur yàlla signal ko ñaari jumaa ci réew ne ko da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu Mbàkke ak Daaru Salaam waaye defaat nañ ko fa geneen caay-caay dañ ko takk ci garab yabal fukki officier ak ñaar ñu ànd ak capitaine bi ñëw kenn ku ne am foo diir ci sëriñ bi ñu tiirindoo bali ci kawam ngir bëgg ko reyandoo mu jeex waaye yàlla dogal kenn ku ne sa bal moo rey sa morom loola mooy jural ñu naan ko yàlla Gabon ci ne taalibe yi tuddewuñ ko yàlla ñooñee mu demoon ñu ko doon def ak caay-caay ci réew yi ñàgg ya ñoo yëg ne kii kat fexe bi ñu ko fexeel tiire koy bal yow wujj dal ca ña ko doon fexeel ak ña ko doon tiire loo tax ñu ne xanaa kii kon yàlla la ñoo ne yàlla Gabon jaañ ko wax mu rey la baa mu sànk la na ngeen xam jël la noonee la wéyee ñu jële ko foofu ci Libreville yóbbu ko Lambaréné 47 kilomètres wàcc ko ci benn tefesug dex bu ñuy wax Lambaréné foofu la am juróomi at foofu la nekk ba 1900 le 7 mars 1900 la doog a jógee foofu dem Mayomba kon Lambaréné la gën a yàgg ci biir géej gi foofu la am juróomi at dëkk boobu nag sëriñ bi ne dañ naa fa loo xam ne fëriñ daju ko ca taal ba bi mu doon mburu waaye lam fa daj la fa gën a metti nee na Sénégalais moo ko teg muy Dudu Mambey nee na moo ko fekk foofu luy ñaaw téef ak mbon mu def ko waaye la ko yàlla fayee Dudu Mambey moom daa mujj rey fa nit ñu licencié ko dàq ko mujj na dof bay taxawaalu ba ñëw Guinée foofu la faatoo fa mu ko doon xase foofu la faatoo fa la bàmmeelam nekk dellu siwaat Sénégal te mujj na dof di dem joor di ko lekk sëriñ bi nekk Lambaréné googu kon foofe it ki ko fa njëkk a fekk ci taalibe mooy sëñ Modou Lo Dagana bi sëñ bi amee juróomi at te kenn gisu ko xamee sut ci lu nekk la wax ne ngor mayeetut ñuy lekk ka naan aka jariñoo suñu waa kër te sëriñ bi xamuñu ci lan la nekk te teraanga ji yëpp mënu ko defal ci la daal di nag jóge kokki nguy gëm dëkk bisub talaata wacc ay soxnaam ne meng dugg ci penku bi ba nim àggee Libreville ba naaj bañ ne ko sëñ baa nga Lambaréné ba mu dem Lambaréné fekk ko foofa keroog sëñ Moussa Ka nee na keroog la Bamba njëkk a gis mu nari jaan wolof bu naan dama ne dëkk Sénégal
na toom ba mat keroog la gis Ayooba ci biir géwént mu naan ko ñibbil Tuuba Abdul Xadim am nga nixmal Abdu ñibbil Tuuba yaay Abdu may Abdu Rasul yi Abdu foofe it la joxe ndigal wax ku ñuy wax Abdoulaye Ndour na ñëw Sénégal wool ko maam Cheikh Anta kon maam Cheikh Anta moom sëriñ bee ko woolu Abdoulaye Ndour moo ko woosi ci la ko joxe nit wax maam Cerno ndigal mu sañc Daarul Manaan googu fi ancien garage bi ci biir géej gi la sëriñ bi joxe maam Cerno ndigal mu sañc ko ci la daal di nag sañc Daarul Manaan moom maam Cerno Abdoulaye Ndour woosi maam Cheikh Anta ak moom yàlla dogal na it booba Cheikh Moustapha am njàngam àgg na ba mu bind kaamil sëñ Fallou ak sëñ Omar Mbacke gelongel yooyu yóbbaale nañ ko ak lettre boo xam ne Cheikh Moustapha moo ko bind ngir doon sàkku ci sëriñ bi mu dellusiwaat ci réew mi bi maam Cheikh Anta demee it juróomi at yooyu li sëriñ bi bind ci taalif yi nga xam ne xasida yu mag yëpp ci géej gi la ko bindee Jaalibatul Maraqib Wasila Turubo xeet day bi bari ci xasida yi Waahibul Ilaahi Waahibul Naafi Muqaddimatul Amdah yu bari ci xasida yi ci géej gi la ko bindee xasida yooyu nag mu juróom ñaari gaal moom la joxoon maam Cheikh Anta pour mu indaale ko maam Cheikh Anta daal di koy indi ci réew mi maam Cheikh Anta nag bi muy ñëw fekk na sëñ bi ñu toxale ko Lambaréné nag yóbbu ko Mayomba moo tax moom sëñ bi maam Yomba la ko fekk moo tax Mayomba gën a siiw ci tukki bi waaye sëñ bi ñaari at rek la fa am Lambaréné la gën a yàgg mu doog a ñëw Mayomba nag fañ ñaari at fexeel nañ ko fa lu ne nag ni mu sonne foofu ci Lambaréné bi mu ñëwee Mayomba dafa yokk ndax foofu wàqe nañ ko ci am kan ba mu xóot ñu maasale ko bagaasam suul ko mu génnaat foofu it lañ ko daal di jëlee boole kook jigéen tëj leen ci néeg mu soppi ndaw sax mbott ba ni mbokk yi ñëwee leeral ko li taxal ñu def loolu ba gën ko moyloo yàlla waaye loolu yàlla sottalu ko ba ni mu cëppaat ci xalimaam bis ndaw si fudduwaat ñu laaj ko yow lu xew mu ne ba ngeen ma fi dugalee daal ba ma demee song ko ñaari yoon ba ñett ba ñeenteel laa xamatut fu ma ne ba ni ngeen ma fekkee kon loolu war ne mboolem li pexe mu ñu yaakaar def nañ ko ci moom ci xëy jeexee nag ci lañ ko jël nag dugal ko ci gaal boole ko benn capitaine pour mu daw juróomi fan ci biir géej gi sànni ko ci benn île boo xam ne moom lañuy wax île di Brouki foofee nag lañ ko yóbbu nga xam ne jinnee fa dëkk boobu nag ba muy dem Sàmba Law bi lañ ko booleel muy ancien buurub Jolof boobu nga xam ne bi sëñ bi demee ci géej gi ba ca déwén sa lañ ko arrêté yóbbu ko Mayomba boobu nag fekk na penam di jeex waaye ñu boole ko sëñ bi di ko sànni ji foofee ca wiir wiir moo tax sëñ Moussa Ka ne Sàmba yu wiir wi sëñ bay sam fa yaar foofee bañ leen fa sànnee foofee la Sàmba Law bi jébbuloo ci moom ndax bañ demee ba rab yi àll yi ne ci àll bi commencé génn ak yum ragal ci la fëgg gémmiñam ba fa baatam yam àll na seen ndaw sëñ bi wax ko ne ko fii de kenn néew fi maag yow fi ne te fii wéet na neex naa jaamu yàlla mu ne ko fii man ñimeewu ma fi ma fanaanee dee sëñ bi ne kon luy pexe mu ne ko man yow laa yaakaar mën nga ma fee jële bi sëñ bi xamee ne bu continuer Sàmba mi du ko may mu jaamu yàlla ci la daal di kon takkal bagage yi bon ko ci sa ginnaaw ñëw bootu sama ginnaaw kon nguur gi gën a rëy ci réew mi ki kenn ci ñi ko jiite woon boot na ay bagages yi sëriñ bi ak i bagages am ñëw bootu ci ginnaaw sëñ bi kon sëñ Tuubaa kenn xamul doo leen toll ñu dellu si fañ leen jëlee woon xam ne tubaab bi leen yóbboon di leen sànni ji ñoo ko jiitu Mayomba moo tax bi mu ñëwaatee gis sëñ bi ak Sàmba dafa seex fitalam moom tubaab boobu rey boppam ngir fa mu yóbbu woon kii bu fa jógee rek koo gàcce moom mënu ko fekki daal di rey boppam xaru ci lañu nag daal di xalaat waxtaan ñii ne nañ ko yóbbu Madagascar ñii ne nañ ko may liberté provisoire mu dellu Sénégal ñu ëpp mujj juboo ci liberté provisoire bi mu dellu Sénégal fekk na booba Cheikh Ibra ak yenn taalibe yi nga xam ne ñoo dëkke Ndar ak Ndakaaru ñu ngi def ay pexe ngir ñu delloo ci sëriñ bi ba ni yàlla dogal lool nag ci xalaat yi ñi nga xam ne ñoo fa daje woon waxtaane ko ba may ko liberté provisoire pour mu dellu si ci réew mi ñu biseem googu nag lañ bëgg na waxtaane ndax léeg-léeg nit ñi déggee ko te duñ xam nu mu demee dëgg-dëgg kon bi muy ñibbisi moo sëñ Modou Lo Dagana ñoo ànd
sëñ Modou la sonn na ci lool ndax sëñ bi réer na ko sax fukki fan ak juróom mu di ko wër alxames ba alxames ci delsi ba delsiwaat waaye benn waxtu tàkkusaan rek ci la seen sëriñ bi sëñ Musaa Ka ne da koo def ni bagaasab dàmba bagaasab dàmba da nga daal di yëkkati rek dugal ci saxaar gi nee noonu la daal di songu sëñ bi rek même ko dugal ci gaal gi ñu daal di départ bi ñuy agsi nag waaxum Ndakaaru moo dajeeg le 11 novembre 1902 ci la sëñ bi jógee ci tukki bi nag agsi Ndakaaru wàcc ci porom Ndakaaru waaye loolu mi ngi dajeeg ci weeru wolof ñeenti fan ci weeru baraxlu ci la sëriñ bi agsi waaye diggante Ndar nag ak Ndakaaru def na fi fukki fan ak juróom ndax fukki fan ak juróom làgg Ndar ci weeru baraxlu foofee la jeg taalibe yi nag ak lenn ci kilifa diine yi ñu teeru ko foofee la gisee ak maam Cheikh Anta ak maam Thierno bis boobu la waa Daarul Moxti di màggal mooy màggalu Daaru Moxti ndax bi ñu ñëwee sëñ Fall di ko laaj bis bu ñu defal maam Thierno ci la leen wax ne leen nañu jël bis bi mu njëkk na gisee ak sëriñam ba magam ba xaritam ba bis boobu xam naa ci bis yi koy dàqal la bokk ñu jël boobu mooy màggalu Daaru Moxti fan ak juróom ci baraxlu bi mu gisee ak ñoom nag te xamal maam Cheikh Anta ne ko foofu laa jëm si ci Daaru Salaam bala may àgg Daarul Manaan biñ demee nag ba ñu koor bisub talaata ci la xëyee nag Ndar ñëw Louga bi mu ñëwee Louga gane na fa maam Ahmadou Saxir way jur sëñ Sàmbay ak Alaaji Jili gane na leen foofa ci Louga ñaari fan doog faa jógee nag di àgg dëkk bu ñuy wax Joosi ñetti fan ca weeru koor ga bi mu jógee Joosi nag diggante bi ak muy àgg Sànna bi muy àgg Sànna ci la juróomi fan ci weeru koor wa foofa ca Sànnoo si nag fekk fa taalibeem bu mag boobu di sëñ Séréloo ak Ibrahima Diop Machar taalibeem yu mag yooyu ñu ganale ko fa nag mu toog foofee ca Sànnoo si am na fa weeru koor wa jeex juróomi fan ca weeru koor la fa dem waaye fa la toog ba weeru koor wa jeex ba ñu waree rek ci la sëñ Séré nag ànd ak gàngoor ga nga xam ne li ñu defal sëñ Tuubaa ci ay teraanga kenn mënu koo xayma mujj na sax matt muñ togg amatul càll bi ngir bernde yi ñu defal sëriñ beeg mbooloo mi nga xam ne ñoo ko fa fekk si bi ñu waree nag ba am ñetti fan ci la doo jógee nag foofee ci Sànna ñëw Mbàkke Kajoor gi mboote woon yoonu murit jaaraat na fa gane waa Mbàkke Kajoor ak waa barab ba fukki fan ak ñaar nga xam ne ñu bari ci kaang yi ak fóore yi su ci ñi sant si lañ fekk bari foofu lañ ko fekk jébbule ci moom dañ ma ñaaw si la kaang mu foor ma ba woon na daara ja ne Bàmba ñaag ma Bàmba tas daara ja daal di koy defal ak daaru yokk murit yi mu doole faa gën a waaru ñu bari foofu lañ jébbule ci moom mu doog a ñëw kër ma ndumbe nag ba nim ak seen ak Daaru Salaam ñaar fukki fan ca weeru kor yi loolu la waa Daaru Salaam di màggal li tax nag màggal gi dem ñaar fukki fan ci weeru digg bi loolu ci réeroo ci dat bi bu ñemee ba bëgg koo màggal sëñ Mudu Maamun bëgg koo taxaw bis yow bi di ko màggal ci la ci am ñag ñaari version nettali ñi ne ñaar fukki fan yi kor yi wala ñi ne ñaar fukki fan yi diggi wala te ñaar ñi ko werante ay kilifa lañu di borom yi xam-xam Moustapha nag wax ne juyoog ñaari mag moom li muy def mooy jël ñaar yëpp ci la wax nag njabootu sëñ Cheikh Absa ñuy màggal ñaar fukki fan yi kore fii ci Xombal xam nga xalifa bi nee na fi sëñ Cheikh ñu màggal ko fi ay at mu wax nag njabootuk maam Cheikh Anta ñoom ñuy màggal ñaar fan yi digg bi loolu mooy màggalu waa kër sëñ Cheikh Absa ak màggalu sëñ maam Cheikh Anta ñaari bis yooyu la ñu boole di ko màggal nii waa kër sëñ Cheikh Absa di ko taxaw lee waa kër maam Cheikh Anta di ko taxaw ñi siyaara mboolem seen xalifa yooyu baax dinañ jox seen wàccuwaay bi sëñ bi kon ak see Daaru Salaam am na fa juróom-ñeenti fan la am Daaru Salaam waaye maam Cheikh Anta nag ngan nga da ko waajal
mboolem lu dagan ci lekk